No time dafa metti da ngay wër ba sa tari tàng ba doo fexe ba am liggéey non garaaw xama aw yoon we tante sama chance quoi jëm ut liggéey tey moom su ma amul liggéey damay dem def formation sage-femme nekk première sage-femme bu góor Sénégal. Laaye naka la baay yaa ngi si jàmm naka war nag mais ka ma fay la nga yëgale ma sama suuf si ak sama birig yi quoi tay dama manqué manœuvre ndi nga yàgg manqué ay manœuvre ndax jàpp wala nit jàpp leen di leen xonte caaf ak café su guddee nga jox leen benn dërëm 500 moo tax di nga yàgg manqué manœuvre laay léegi ma nga dikk rek moo tax may ut manœuvre quoi mais man samay jamono benn kaas café laa ndekkee takku caaf reere benn kaas fonde bu 100 francs te teewul si journée bi mun naa see yégal ay 500 briques ay tonne ciment mooy naan lan ay Moussa wàññi yaa ngi ngal arrêté xam naa malaaka suñ la fekkee fii dinañ la rëq ba ngay wocc turee la ki gamaat mato beneen waa léegi wax ma loolu ñaar nga ma mën a fay ma yëgale sa suuf beeg béton yi ak birig yi non yow comme yow sama boy nga te yaa ngi doog ñëw ba am jox la benn dërëm 500 rek yaa ma gën a xam temps dëkk dafa dëgër supp at 500 000 at ay faral gana soo ko naree jënd si 2500 du mat at am na leneen mu war a jënd léegi yow wax ma la nga war a jënd après ma jëndal la ko amul benn problème béton bi de at birig yi dum ko yegale ba pare leer na ma àllaaxira laay fanaan te man bëgguma yoral kenn àq ndax man maa ngi nii yor ma njëgu perkal mënuma fay koy gas bàmmeel nooy bu ragal ni ngay xalaat ni du si am te fekkee am na sax non maa lay fay loolu noonu yëpp fay la sax imam bu lay jullee waa mais booy laay teel ngaa daw de bàyyi xew non xaaral maa ngi ñëw léegi maa ngi ñëw xam naa yow may de Moussa Masson soo ma naree gisaat lu Sénégalais rax soo ma naan ko taxawal bàyyi yox nga tere ginnaaw bu ñu dool lee ñeex waa yow lay wax ni mel ni ku nekk si tam xarit yow nga waa waxee foofu dama ne pour suñu seetaanee vidéo ba pare nañu abonné te bës cloche de notification nga xamante ne yeneen vidéo si ñëw ñu ko njëkk a seetaan kon gars yokk tere la dool ñeex amul ragal waay